Bali ngay bale set na. Set na kay. Yow raxas nga waañ bi bam set. Raxas naa ko. Fomp nga ko. Waaw. Ah yow de yaa ma gën a nabu dama woon ma nabu. Yow bu jaaxal na ma. Yow daal sinap rek. Téye téléphone di sinap rek 24 heures rek. yow boo moytuwul ci kër gi boo fekkee may nelaw rek nga di ma yee. mais am day woot toog fii di woote rek. yaa yow loolu Waa nabu loo doon def. dama doon nelaw Mariama moo moytuwul su may nelaw rek mu di ma yee dinaa ko fi dóor yu yow naal nabu nii nga bëgg a jàppee sa àdduna yow. Yow daal sinap woote téléphone ba kañ. léegi lu may def. Ramadan yërmande fees na ko seytaan ci lañ koy jàpp takk ko. Weeru koor gii nit ñi war a ñëw toog defal seen papa yi luñ dogoo seen yaay yow nga nekk si biir rek di sinap ak woote téléphone. yow yaay sëy nag. man maay sëy yow yaay sëy. man de xam nga ne sama wàll jeex na ba pare. waaye nag na nga xamante ne nii na nga waaj weeru koor wi da ngay dem sa kër ga toog gi dog. رمضان ليتك دوما قريب Kusal yow. papa ñëw nga. waaw ñëw naa. Jaay julli ji nga ba ñëw. jullit naa bu ñëw alhamdulilah. xanaa kay lu dul mar rek mar daal laa def daal sonn naa. koor gi kii dafa tàng. sonn naa Jaay alhamdulilah waaw gis nga de. dafa tàng. gis nga ma loolu soxna Fama. kii de ku ma jaay abbaay bi ndoxuma de. tey de moom yaa say daa dëgg nga. waa gis nga de. Aliou macha Jaay allah gis nga de. lii moo tax benn rek ngay doon ci kër gi. boobu de ay del nax sa góorgóorlu rek. bu dee ay nax sa neex. waaye nag naa la xamal leen. waaw. sa doom ji del wax ak moom. kuy dem ba weeru koor gis nga man kilifa laa koñ bi ñëpp a ma jox cër lii moom na dakk tey bis ni ki tey na dakk lii ngay sol lii surtout si weeru koor waxal ak sa doom bi. nijaay de waxal ma de suba ba tey maa ngi wax. waaw kay. maa wax ba soor. li ma sol dara da cee nekk. gis nga sa bay laa wax naa te dootuma si delluwaat lii bu ko solati dafa dëgër bët. loolu sax taxumaa jóg lu ma tax a jóg waxtaan nag sama xarit sama doomu ndey Farba bu ma jógee si jàkka ji daal moom laa waxtaan nañ te waxtaan nañ lu am solo waxtaan nañ loo xamante lu neex a dégg la soxna Faama woo na ma diis na ma wax na ma nee na su doon sagoom sama doom bii wala suñu doom maag moom mu ñëw nekk ci kër ga ci weeru koor parce que xam nga ni soxna àtt fu mu toll nii mënutu te soxna àtt foo am ku ko dimbali ndegem kii mooy gorom nag mu wax ma ne ko Farba bu ma ko waxee waroo ma sax di ma tàggoo di ma yëgal sama doom sa doom la suñu doom la soo ñëwul rek nga ne ko damaa soxla nabu mu ñëw kër ga dimbali àtta maanaam la waruma sax yëgal moo tax nag dama ñëw waxtu tey guddi ci soobee yàlla suñu borom nabu yaa ngi may dégg bu baax na nga dem sa kër papa du ma sa kër goro sa kër papa Farba nga dimbal leen nga tàllal leen ndox parce que soxna ak fu mu toll nii moom du dégg bu baax Fama. lii dégg naa la bu baax nijaay. loolu moom amul dara lu ma siy teg nijaay. xanaa di ci kontaan ndax atta ak man gis nga nu ñu mel. yow nijaay ak Adji gis nga ni ngeen mel. kon nag man loolu dama ciy kontaan bu baax a baax a baax. bu demee nag ni mu nekkee fii bu ko nekkee kër Adji nekkaay nag foofu neex. foo jëm. Si biir laa jëm. waaw kii yaa ko yàq man kay doom kay bu bonee ñu ne nday jax. lu ma lay xamal daal soxna Fama lu ma wax Farba man samay kàddu bëgguma Farba yem ma nee naa ko kàddu yi gor laa la wax te su ma demee incha allah sama doom tëw ma te maa ko jur nag te yow nag sëyloo moom fu ma war a sëyloo amaan na sax comme que xale gi dem na sama xel nekkoon na si ñaareel waaye góorgóorlu rek ni ma gis na nga yiw macha allah rabbi du ma la wutal kenn nijaay ñaare. duma ko nijaay moom loolu du may mën a muñ moom. santal yàlla ñaareel. maa ko bëggoon bàyyi naa ko kontaan naa bu dee ay nax sa neex na. bàjjanam nag dina ñëw bés bu ñëwee nag nga dem kër Farba Cuciklu witifaru jiki sapuro Ramadan yërmande fees na ko seytaan ci lañ koy jàpp takk ko ku nekk ci ñun waajal weeru sel
take care